akhira nga xamanteni kep ki nga xamanteni sagane na ba wer bi dem te amu ci li nga xamanteni mom modi jegal ak ay tiyaba yu bare koku de xamna na japp ni lu reuy lu mag ñak naka yalla ñu yalla musul ci lolu yalla ñu yalla xir bo len ci ñi nga xamanteni dañuy wor waye mu nek wor bo xamanteni wor bu ñuy nangula musul ñu ci ñi nga xamanteni koor gi dañ ci jëlé li nga xamanteni mom modi xif ak mar yalla ñu ci yalla musul ñu ñëw di len dalal ci sen darsu darsul hadith yi nga xamanteni tambalé won nañ ka lata wéru koor ñu nar ko continuer ci wér bi tay ñu ñëw ak yeen ci hadith bi nga xamanteni hadith bu am am solo la hadith la bi nga xamanteni hadith bu jara baye xel la ndaxte da fay wax ci li nga xamanteni mom moy du walum pass pass da fay wax ci walum pass pass te bu ñu waxe pass pass moy li ëpp solo ci ki nga xamanteni mom moy nit ki nek ki mëna am pass pass bu baax sax lek lay muy am ñu xamanteni mom moy di ay raq raq wala muy def ay ñoomte ci li nga xamanteni mom moy di walum jëf muamalati koku xeyna mën nañ wax ni mom soram du nek lo xamanteni lu yéme la mais ki nga xamanteni mom amul pass pass bu baax donte mi ngi def lu baax sax mën nañ wax ni limay def du ci am dara du ci jëre lool li nga xamanteni mom modi choona kon pass pass dafa nek lo xamanteni lu am solo la ci ki nga xamanteni mom modi ci nit ki te hadith bobu nonu mom lay ñew tay dinu ko jangal hadith la bi nga xamanteni Abu Huraira mom moko solo lu gën ka xam ci Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi dañuy jang hadith bi ben yon di dogam ñew ci li nga xamanteni mom modi jangati an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان متفق عليه جلي نانتي أبو هريرة لي گن كا خامسي عبد الرحمن بن صخر الدوسي مو بوك تي صحابة يي اوب لي نيو سولو تي حديث من نانيو صح مو نيتال سي اي حديث netalina lu upp juroomi junne hadith te likay waral mom modi jege bi mu jege won yenen te bi ak capacité de memorisation bi nga xamanteni borom subhanahu wa ta'ala mayon nako nanaka desu ci dund yenen te sallam bi mu toobe ba yenen sallam bi ni genn adina mom dawuko sore ci jakaja ci xare yi ci bepp jotaay bi nga xamanteni yenen sallam da ka dan amal mom moni netali hadith bi muni naka yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena ayatul munafiq mandar gay nafiq les signes de l'hypocrite salasun sont au nombre de 3 manam ñett mbir yi ni dafa nek li nga xamanteni mom moy di mandar ga ni ki ni nafiq la moy li caractériser bi nga xamanteni mom modi un hypocrite bisu ñëk mom modi idha hadatha kadhaba heure bu waxtane rek fen heure bu waxe rek fen xeyna lepp du nek ay fen mais dañ ci duggal li nga xamanteni mom modi fen ala kulli hal manam waxam fen du ci genn ñaarel ba mom modi wa idha wa'ada akhlafa heure bu digé rek hein tas yakar wa idha tumina khana heure buñ ko wolo rek mu tas li nga xamantene mom modi ko lutté bobu nonu kon li ay jikkole yi nga xamanteni yeenti bi sallallahu alaihi wasallam ñu kay netali hadith bi mune li mom moy li nga xamanteni mom modi jikkoy nafiq li moy mandarga ni ki ni wala kep ki nga xamanteni amna jukay ni koku man nañ ko wax ni nga xamanteni mom modi nafiq hadith bi dafa am yeneen ñaari hadith yi nga xamanteni dañoo niro dafa niro ak ñom benn bi Abdullah ibn Umar mom moko netali
mune yantibi sallallahu alaihi wasallam neena ñenti mbir mi ngi ni ñenti jikko ñoo ngi ni kep ko xamanteni amna ci rek koku mën nañ wax ni amna jikko bu bok ci jikko yi nafiq te mom moy gëna sax leral li nga xamanté mom modi hadith bi daxté ki nga xamanteni amna benn jikko ci bi ko yi koku kenn duko wowe nafiq donc pour mu nek nafiq il faut jikko yépp mat il faut que jikko yépp dajé ci nit ki ku ñu mëna wax ki ni nafiq pire la mais su fekke amna benn ken amul droit ni ka yow de yow nafiq nga da nga nan ka yow am nga benn jikko bu bok ci jikko nafiq té li war ci mom moy mu gawantu fexé nu mu corriger jikko bobu non sino lu ko moy rek yeneen yi day ñëwaat parce que dafa nek ay mbir yi nga xamanteni dafa lié xol ak yi nga xamanteni bo waxé fen do so waxé fen da fay dugg ci ki nga xamanteni do respecter li xamanteni mom modi engagement am moy su la diggé war la fen da fay duggat wala suñ ko wono mu tass yakar fen tamit da fay dikkat kon cela veut dire que ñom ñet ñep dañoo xawa jégeyanto dañoo xawa bokk li nga xamanteni mom modi définition ba tax na julit bu nek war na baye xel ci li xamanteni mom modi jikko yi ni abdullahi ibn umar bi ñu wax ci hadith mi daf ci boole wa idha khasama fajara manam heure bo xamanteni discuter na rek manam xolo na rek da fay jalgati a chaque fois da fay indi li nga xamanteni mom modi la perversité ci jamono waxtan kon lolu lu jara baye xel la kon mbok yi hadith bi dañ ci jangé ay mbir yu am solo ay jo yi nga xamanteni julit bi war naka moytu ndax te bo jëlé li nga xamanteni mom modi nafiq dafa nek lo xamanteni lu grave la dafa nek comportement bo xamanteni buy alak boromam la xolal borom subhanahu wa ta'ala fan la dekké ñi nga xamanteni ñoy nafiq yi da na ñew d'abord ci li nga xamanteni modi definition lan moy nafiq bo ñewé jël ni nga xamanteni modi nafiq an nifaq lan lay tek moy ko xamanteni mom da fay fessel li nga xamanteni modi gëm yalla buy jëf da fay jëf gëm yalla buy wax tamit da fay wax li nga xamanteni modi wax ku gëm yalla mais au fond de lui manam ci bir xolam mom gëmul yalla limi wax gëm ko wala li nga xamanteni mom lay jëf gëmul lool manam c'est un trompeur da fay tromper nit ñi ci sol ko meun nañu jullit ñi di solo ben anam mom mu ñew di solo ko ñom pour woné ni ci ñom lu wax alors que lim ci jublu mom moy pour nax leen wala sax ku ñi japp ke ni kayo ci ñun nga bok alors que mom gëmul loolu loolu mom moy nafiq ko xamanteni da fay woné gëm yalla di neub ci xolam ni nga xamanteni mom modi kéfir kon loolu moy li nga xamanteni mom moy nafiq ben cheikh bu mag Cheikh Mohamed da fay ñew di tass li nga xamantene mom modi an-nifaq muni meun nañ ko seddelé ci ñaari parti muni dafa am lu ñuy wowe an-nifaqul i'tiqadi an-nifaqul amali muni dafa am ñaari façon nafiq muni dafa am nafiq bo xamanteni mom dafa aju ci pass manam nit ki au fond de lui mom nafiq la mais limi woné ci biti mom modi yéfer limi woné ci biti mom modi ngëm yalla benen nafiq bi moy ki nga xamanteni mom nafiqam ci jëf yi la yam ci jëf yi manam da fay jëf nafiq da fay wax nafiq manam comportement yimi def dal nafiq mom mo ci fenn manam day fenn du wax deug day waraté et cetera bu ñëkk bi mom mo gëna grave moy ki nga xamanteni mom pass passam ci walu bopam mom mo nafiq te ñoon la borom subhanahu wa ta'ala di wax ci alquran muni innal munafiqina fi ad-dark al-asfal min an-nar muni naka nafiq yi ñom ñoon ñoy xoñu safara ñom fi ni nek sen place ci biir safara moy fi gëna soufé moy au fond de l'enfer kon dañ ci déggé que ni nek nafiq ci pass pass dafa nek lu grave
Donc c'est une chose extrêmement grave. Parce que tout simplement, nit ki ci pass pass mo baxul ñom ñu ëppon ci ñom danaka ci jullit ñi lañ da nek parce que dañ dan woné ñom gëm nañu Yalla mais seen bir xol gëmu ñu Yalla motax dañ dan andal jullit ñi ci xari dañ dan andal jullit ñi ci jullit dañ dan andal jullit ñi ci seen jotaay di woné ni ñom dañu gëm Yalla demon nañ ba yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam daf leen xamone am xamone sen chef ki leen jitté won muy Ubay ibn Salul bañon naka ba dafa jël turu nafiq yi mu listé ka jox ka ben sahabi bi ni wowe Huzaifa ibn al-Yaman mom mo yoron li nga xamanté mom modi listu nafiq yi ñom dañu nekkon ci biir jullit ñi bokkon ci ñi nga xamanteni ñom leen doon ñoleen doon yakal lepp ñu tek na naka dal leen doon yakal kon lool da fay wone ni bokku ñu ci jullit ñi mais li ñuy fessel diko wone mom moy gëm Yalla am ko ko mëno ko wax gënal bokko fi ni parce que xaro xol bi mais au fond de lui mom li nekk ci biir xolam mom moy kéfer kokku moy nafiq bi nga xamanteni mom dafa bon te kokku borom subhanahu wa ta'ala waxna fan moy place mom modi safar jahannam yalla nane ci yalla musal waye ci ay bi nga xamantene mom mo top ci bin waxon legi borom subhanahu wa ta'ala neena su fekke nak tup nañu amna ñu jiko nafiq ci sen passeport mais ñu tup ñu selal ginaaw lolu mu dañ ci lepp li nga xamantene nekkon nañ ci don ko yak wala don ko wax wala don ko jefe neena borom subhanahu wa ta'ala dalen di bolé dé ñu bok ci jullit ñi té né da na leen fay yiw bo xamanteni yiw bu magala mais tant que tuubu ñu sen place mom moy fere nga xamanteni mom modi fi darfi asfali minan nar et imam ibn kasir waxna ci moni ay bi da fay ñew di wax ni nit ki mëna nek nafiq mais ginaawum nekk nafiq heure bu tuubé rek na xamni borom subhanahu wa ta'ala da fay nangu tuubam su fekke yow nafiq nga ci pass pass borom subhanahu wa ta'ala ibn la ay bu tuub te or bo toubé rek dina nangul li nga xanti mom modi sa toub benen façon nafiq bi mom modi an-nifaqul amali manam ki nga xamanteni mom dafa nafiq mais ci ay jëfëm buy julli mi ngi ci duggal li nga xanti mom modi nifaq muy ngistal buy wax mi ngi ci duggal li nga xanti mom modi nafiq manam ay jëfëm li ci feej mom modi an-nifaq manam nafiq té lolou mom la yoyentou bi sallallahu alayhi wa sallam bi ni jangal ci hadith bi muni ki nga xamanteni heure bu waxe rek fen xamal ni koku nonu amne jikko bu bok ci jikko nafiqi kon nañu moytandiku lepp li nga xamanteni dafa nek plaisanterie bu andak mensonge donc nit ki meuna wax nit ñi retane té du ci bolé li nga xamanteni mom modi fen lolou du meuna nek la meun nga wax retane do nit ñi mais do ci wax fen sahaba ya amon na ben sahabi bo xamanteni dañ ko don wowe an-nu'ayman mom danaka mom meun nañ wax ni comédien la won mom daan reto mom fum daan nek ni daan retam kon nit ki meun nay def ay plaisanterie ni re mais mu genné ci li nga xamanteni mom modi fen kon nañu moy tandiko leglé ay mbir yo xamanteni dañuy japp ni amul ben gravité alors que ci kanou borom bi du grave la mom modi wax lu dul deug nek le man nañ koy duggal ci ay lepp ci ay plaisanterie yo xamanteni dafa am ay wax yu dul deug kon lolu lu jara moytu la da fay dugg ci jikko yi nga xamanteni dafa bok ci jikko nafiq benen signe bi nga xamanteni mom modi signe bu bok ci jikko nafiq mom modi heure bu digé rek war ki nga xamanteni bu digé lolu jëf la dikna la soit mu nek lo xamanteni dang kay wax wala lo xamanteni dang kay jëf leg leg sa dang kay fowé té nit ki du sax bayyi xel la man la sa wéri rafet na en ma na la ko jox dig la dig nga ko be fexé ba nang ko jox après sama bokk joxul nek na promesse bo xamanteni rampiro ko su fekke na ro ko jox bu ko wax na la ko jox su fekke na ro ko jox
yarou nga nankar na la ko jox té lolou leg leg dañ koy def sax sans pour autant ci ñu ci baye xel kon du jara baye xel su fekké aussi dig nga nit ki dara xamal ni mi ngi nekk di soit sa digënté ak sa borom japp na lolou yow aussi fexel ba no matalé lolou fexel ba noko matalé sinon luko moy di nga tass nga xanté mom modi yaakaram ak ki nga xamanteni aussi mom dañu am yaakar ci mom boy xol dig ak war ak ku ne am yaakar mu tass yaakar ñaar yoy dafa nek lo xamanteni da fay dugënté dafa nek lo xamanteni dafa xawa niro motax nit ki a chaque fois na nek ko xamanteni ko deggu la nit ki dafa wara deggu ci ay jëfëm dafa wara tamit deggu ci li nga xamanteni mom moy ay waxam sino lu ko moy rek lol da kay sam te borom subhanahu wa ta'ala dafa ni nañu nek ñi nga xamanteni dañu deggu mom dafa jël li nga xamanteni mom modi deggu mu jox ko benn gëdd bi nga xamanteni da kay bolé sax ci bir aljana ñi nga xamanteni ay shahid lañu ñi nga xamanteni dañu doon def li nga xamanteni mom moy yu baax moy salihun yi ci rek nit ki le simple fait mu deggu ya parce que deggu dafa bok ci jukki yi nga xamanteni dafa yittel borom subhanahu wa ta'ala motax nit ki da fay moy tanduk li nga xamanteni mom modi wax lu deug ak li nga xamanteni mom modi di wax di ci duggal li nga xamanteni mom modi ay katch waye tamit lepp lo xamanteni mi ngi koy jëf forum koy wax rek mu nek ko xamanteni da ci deug bu baax minna legi mom ay mbir yi nga xamanteni nit ki war naka def pour meuna muccu ci li nga xamanteni mom modi naq yeen ci sallam bokkon na ci ay ñaanam muy ñaan borom subhanahu wa ta'ala musul ka ci li nga xamanteni mom modi nafiq bokon na ci invocation yum doon joxe ci gëna siiw moy la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ne nek kep ki nga xamanteni wax na ko ci suba ci 10 fois borom bi dina la bindal fukki tiyaba may fasal la fukki bakar waye dina la musal ci nafiq ci bis bobu non boko waxe ci suba ci di nga am lol ci suba ci boko waxe ci ngone di nga am lol non ci guddigi waye tamit di ñaan lu bare borom subhanahu wa ta'ala musal la ci li nga xamanteni mom modi an nifaq mom modi nafiq mu am aussi yeneen bir yi nga xamanteni yoy da fay dugg ci bir nafiq alquran wax nañ ko moy ñi nga xamanteni bu ñu joge di jaamu seen borom dañuy tayel alquran mi ngi koy wax mi naan ñi nga xamanteni heure bu ñu taxé pour julli rek seen bir julli dañ ci tayel lolu tamit dafa bokkon ci jikko yi nga xamanteni nafiqi dañ koy am wa idha qamu ila ssalati qamu qusala ay duniyam fofu yura'una an-nas gis ngeen mbokk yi li nga xamanteni mom modi nafiq dafa xaw niro ak lu ñuy wax gistal dafa xaw niro lu ñuy wax gistal tadi ki neub len di fessel lenen koku dafa bëgg nit ñi gis ka do tax ngistal di dugg ci li nga xamanteni mom modi ay jëfëm di julli di ngistal motax amna ben hadith nit ñi ñi ëpp ci li nga xamanteni mom modi nafiqi ci xéet bi moy ñi nga xamanteni suñuy jang dañuy ngistal amna benen hadith bo xamanteni da fay ñew diko deggal moy ñett nit ñi nga xamanteni kérok mom lay ñëk duggal yow ma qiyam safara moy ki nga xamantene da non jihad ci yoon yalla mais yalla taxul ki nga xamantene dafa am alal bu bari dika dépenser te yalla taxul ak ki nga xamantene dafa amot baat mu neex di jang mais lool muy def yep yalla taxul mais ñoñu kérok yow ma xiyam ñom lañuy jëk soop ci safara yalla ci yalla musal kon nañu moy tanduku lepp lo xamantene da fay dugg ci ngistal ndax lool daf ñu yobbu ci li nga xamantene mom moy lool mom mo nekkon ñom seen jikko demone nañ sax ba lek lay dañ bokkon ci ñi nga xamanteni dañ daan wut ay pretext yu bare yeen tibbi sallallahu alayhi wasallam daan wote xare mais da ngay gis ñu upp ci ñom dañ daan wut ay lay di naan man de kër ga kay nekk ba defé yeen tibbi ni la togal fi ni man awma arm yeen tibbi ni la togal mo bo indé pretext rek du jëm xam daf lay jox excuse kérok ba mu wote pour ñu dem xare suratul ahzab dañu ñëw ci yeen tisa sallam nan ka ñin de suñu kër yi awara la manam suñu kër gi suñu kër amul protection kenn nekk fa ay xalé rek ñoo fa nekk ak ay jigen
est ce doñu bal pour ñu tok bañ dem ci xare wi ñen sax rek ñen tok leen jarul ñen di dem mais borom bi su wallu bokkom mom mo wax ni yaronata sallam ke wallahi li ñuy wax nekul deug bëggul luddul daw bëggu ñu luddul daw donc mom ñom borom santa daf leen xam ñom nafiqi parce que dañ do ñew pour tromper yaronata bi sallam té non ni doon tromper yaronata sallam non lañuy def aussi pour tromper dañu nek ci biir julli ñu may di leen tromper motax kérok aussi bañ ñewé ci yaronata nan ka gëm nañu waaw wallahu ya'lamu innaka la rasuluh borom bi dafa wat mune wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun borom bi mom moy sédé né mune ñom yi nga xamanté ñom ñoo nan la gëm nañ la nan gëm nañ ni yow yaronata yalla ñoo ngi sédé ni ñun yalla ñoo ngi sédé ni ñi dañuy katch waxuñu dëgg gis ngeen a chaque fois ñom dañuy loolu mo nekkon sen comportement dañuy ñew di fexé ni ñuy tromper yaronata sallam mu naxé julit ni té alors que li ni woné nekkul ñoo xamanté mom mo nekk sen xol wala alquran ni len do len woyé muzabzabina bayna zalik ñom nekkunu fi nekkunu ci yéféré bu ñu xam ñom ay yéfer lañu mais da yo nekk ci biir julit ñi mais duñu ay julit nekkunu fi mais nekkunu feulé la ilaha illa wa la ilaha illa bokku ñu fenn motax ñom ñoy gëna sax son yéféré xam nga yéféré dañ leen di lak mais ñom ci suufu yéféré lañu nekk darkas fi darkil asfal min nar bo ngeen xamé darkas darkas moy affaire bobu non ñuy lak affaire bobu ñuy lak gis ngeen fofu non lañ ko jëlé ñom ci xoonu safara lañ nekk gis ngeen xoon mo gëna sonni safara am ke lak bu mu xëb ñom non lolu moy nekk seen soor ya nañ ci yalla musal kon nañu fexé ba jëf yi nga xamanteni lek lay ñu kay jëf mu xaw mengok jëf yi yeen ci sallam wax ci hadith bi moy suñu kaddu yi dañ koy bayyi xel ñu baña wax lu dul deug donte sax dañuy kaf nañ wax deug suñu digé ñu fexé ba li ñuy digé ñu def ko waye tamit suñu yaakaré nañu fexé ba baña tass li nga xanté mom modi yaakaar mbokk yi nafiq dafa grave ba ñu bare ci sahaba yi ñu bare sahaba yi dañ dan muslu ci yalla pour mu musal leen ci li nga xam mo di nafiq nit ñu bax ñi tamit loolu mo nekkon seen taxaway gis ngeen Omar kan mo nan Omar ibn al-Khattab kan mo nan nafiq la Omar nga xamanteni yeen sallam wax naka ni ka yow aljana nga jëm te fatogul bokku na ci al ashratu mubashiruna bil janna manam fukk yi nga xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala dugal na len aljana te faato guñu mom Omar ci la bokku Omar a chaque fois da ñew ci Khuzayfa ibn al yaman nan ka list bi la yeen sallam jox xol ma rek ndax man ci list bi la bokku te xamene lol yeen tib dafa bindon list bi dafa bindul won list bi jox ko Khuzayfa mu gardé ko nek secret a chaque fois bu ñëwé ci Khuzayfa def nanka yow Omar li secret la kon suma la ko joxé dotul nekati secret a chaque fois da daan sonal Khuzayfa pour mu wax est ce que mom ci lisi wala bok mais bi mu déñé ba sonal ka Khuzayfa def ni ka yow bokko ci yow ak ni nga mel mëno bokku ci nafiq ci la Omar dogam am jam xolen ku tol na Omar di xalat nan mom ci nafiqi la bok kon ñun war nañu xalaat est ce que ñun aussi bok ci nafiqi parce que ñun Omar mom mo ñu gën fouf est ce que suñuy jëf wuté na ak li nga xamantene mom modi ci koy nafiq ku nekk war na ci taxaw ci ay kaddom est ce que bo xé mi ngi deugal est ce que buñ ko yaakaaré mi ngi du tass yaakaar est ce que aussi bu diggé ñu koy respecter kon yoy yu jara baye xel la yemon ba man kay wax legi sahaba yi ku ci melni Khuzayfa ben way mas naka wax ni ka man de damay sik sak nan man est ce que bokuma ci nafiqi mun ka fek yaangi ragal ni est ce que boko ci xamal ni boko ci nafiq pire mom duma sa wax di sik sak nan bokuma ci nafiq mom day xamni mom ci la bok mais du nek lo xamanteni dakay fessel ki nga xamanteni mom modi Malik mom mas na wax muni nafiq bu don sax gen
kon julli ñi duñu am fuñu jaar ndax ndax geen yu bare Allahu akbar kon pour wax rek ni nafiqi dañoo bare won ci biir julli ñi té ñi ñu bare won ci julli ñi non lañ bare légui ci suñu jamono ci xolal rek comportement yi nga xamanteni cité nañ ko fi xolal da ngay gis ni astout ci nit ñi ñom ñokay respecté wala astout ci nit ñi ñoy ñak baña am li nga xamanteni mom modi jikko yini kon mbokk yi yalla nañ yalla mussal ci nafiq te xamni dafa nek lo xamanteni lu sewla masnanul laaj ki nga xamanteni mom modi ibnu mubarak ñu ko ban jëf mo gën ci jëf yi ñu ko laajé dafa ni selal ci li nga xamanteni mom modi jaamu yalla kon bepp jaamu yalla suñu déwé ba kay def nañ ko selal bala gistel di ci duggu bala nifaq di ci duggu luko moy rek da fay duggu ci nga xamanteni mom modi lu borom santa dul nangu da fay bok ci jëf yi nga xamanteni jëf nafaq la nafaq yi ñom daaw seen jëf selul daaw nañ jëf mais seen jëf nekul lo xamanteni lu sel parce que li sel moy li nga xamanteni mom moy li nekk sa xol de genee ko ci li nga xamanteni mom moy ci beti jëf ko sa loxo ak wala sa lami lolu moy lo xamanteni dafa sel manam lu baye ko ci xol mais lo xamanteni jibiti la yam ni rek lolu nekul lo xamanteni lu sel te lolu mom moy li nga xamanteni mom moy di jukoy nafaq fi nga xamanteni fofu lañuy jéxalé mbokk yi mom modi di len bayilo wat xel ci suñu jëf ak li nga xamanteni mom moy suñu cadre ndax lolu mom moy li nga xamanteni mom moy duggal boy xol jikko yi nga xamanteni wax nañ ko fi mu nek en rapport ak les caractéristiques de l'hypocrite ay mbir la yi nga xamanteni jamono yi ni du wessara ko la lu bare la ci li nga xamanteni mom modi ci dekk bi te la majeure partie da ngay gis ni jindit ñi ñokay def xolal legi da ngay jël rek fen dafa nek lo xamanteni luñu banaliser la dañ kay def ni publiquement kenn ci wax dara parfois sax dañuy retard wala ñu kay def à travers les médias sociaux les réseaux sociaux nga gis ni danaka legi ñepp dañ ci tabbi parfois sax nga tabbi ci sax fekk yow do ko yépp ak li nga xamanteni mom modi di ko deugal wala ko bi nga gisee nga ñaawlu ko mais dañ kay deugal parfois sax par ko mom mo lay su yob parfois sax ni nga xamanteni ñom noy kilifa lek les sax ñom nokay def kon loolu lu jara moytu la rawati na di ci gëna graaf moy di fenn ci li nga xamanteni mom modi walu diine ci waxal yeenati bi lu mu waxul wala di waxal borom santa lu mu waxul kon loolu nek na lo xamanteni lu jara moytu la te bo xole dafa loolu da fay am impact li nga xamanteni mom modi jikoy julit da fay impacter li nga xamanteni mom modi jikoy julit sank ma ngi doon wax jikko yeen fi wax yépp ñom ñett ñepp dañoo lié di ko so amé benn bi rek so deful nank da ngay am benen bi su fekke say wax yang ci fen bo moytul di nga tass yaakar bo moytul aussi di nga war kon len rek la len di denk mom moy ni ngeen deggu e nek ño xamanteni ñu deggu ngeen ci ay jëf ak ci li nga xamanteni mom modi seni kaddu bu ko defé borom santa da ngay len mussel ci lepp li nga xamanteni mom modi nafiq ginnaw aussi bi ngeen di nek di ñaan borom santa borom yu mussel len borom bi tabal li nga xamanteni mom modi sen xol ci nafiq comme ni ko yalla sallam dan ñaané kon mbokk yi li moy li nga xamanteni mom mo nekkon kuru tay bi ñaan yalla mussel ci nafiq yalla nañ yalla mussal aussi ci lepp mbir bi nga xamanteni da fay ñew di ñu sagando suñu diine di ñu tayalo suñu diine comme nek sheytaane wala mu nek li nga xamanteni mom modi suñu bakkat yalla nañ yalla labalal li nga xamanteni mom modi suñu xol ba lepp luñ ci def rek day nek lo xamanteni lu sel la da fay nek lo xamanteni da fay muccu ci li nga xamanteni mom modi jëfu nafiq yalla mën naka yalla naka yalla def hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.